Wondelu TV. Abonnez sur la chaîne Wondelu TV. Wondelu TV di wëndeelu ci ay xibaar yu leer te wóor. sant ñaari waajuram julli ci Seydina Muhammadu Rasulullah nee wax gi du say nee mi ngi gërëm bu baax a baax a baax lu ma jur maam Cheikh laa ko jox addina ak àllaaxira ndax nee na bis bii muy ajjuma nee baayam Alaaji Jiili Mbay nee moo ko indi woon fii xool fi mu dugg xool fi muy dugg xoolit fi muy dugg ba dugg foofu kër koo xam nii ba dugg ci kër koo xamante ni si nii Serigne Mame Cheikh Mbaye moo ko yar Serigne Mame Cheikh Mbaye moo ko yar loolu suñu xel day dal loolu nag suñu xel dafay dal ñun ay jullit lañu gëm naa ni man tam nee na gëm na ni koo yar diineem dana mat boo jëlee soxna nag ndax boo jëlee soxna diineem mat sa poids wàññeeku sa liggéey wàññeeku kon moor mi tànn lii dimbali na ay waajur saxal na diine ci sunu askan ndax kat ku jaxasoog Mame Cheikh Serigne Mame Cheikh bi lu manqué ci sa diine mën naa yokk Mbaye Sang man yow Mbaye Sang nga ñu woyofalee lépp nangul lu lépp ak temps bi ni mu xate ak temps beeg jamono ji ni mu xate ak ñu xam li nga xam yaa ko war a def ñoo xam. Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food. Alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan. Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell. Passe Food le meilleur de la restauration.